asalaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy tey sunu vidéo dañoo ñëw ci lu am solo ñun ñëpp ñoo ko xamandoo tey nag képp ku dugg ci mbaalu jokkoo yi mooy réseaux sociaux yi di nga gis lu ci mel ni boycott Orange nañu bàyyi Orange daf ñoo yeb Orange day xëy rek yokku day def lu ko neex ndax réew mi moom moo fi nekk am ñu dem ba ni sax réew mi li fi nekk mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey tey nag ñu bëgg a ñëw ci ay leeral yu am solo lan moo tax mbir yi yokk ak tamit lan mooy problème bi ak tamit dëgg-dëgg lan mooy solution maanaam naka lañ mën a def ba lu mel nii du faral di am wala bu amee day fi gaaw a deñ. asalaamaaleykum dalaa leen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy bu nekkee ñu bees ngeen fii abonné gu leen maa ngi leen di wax ngeen abonné ci chaîne bi bu ko defee daal di koy partagé ñeneen ñi mën a ñëw ñi fi nekk aussi ñu commenté daal di def benn like. tey suñu vidéo dañoo ñëw ci lu am solo bu nekk benn opérateur boo xamante ni dafa siiw lool ci Sénégal ñu tuddee ko Orange ñu bëri naan ko Sonatel seen chiffre d'affaires nekk lu toll ci 1086,6 milliards. ci ay CFA mu nekk xaalis bëri ci xaalis boobu 807 milliards nekk ay bénéfice maanaam loo xamante ni ñoom dañ ko gagné ci saa Sénégal yi maanaam ci sénégalais yi. léegi société boobu ñëpp doon ko xaar ci mu yombal mbir yi ñëw jàppale sénégalais ci seen dund rawatina jamono bi nga xamante ni nag dañoo toll ci jamono yu mbas muy jamono boo xam ne metti la poos yi yëpp fëq na. léegi société boobu moo xëy benn bis rek ni léegi gis naa daal da ngeen doon connecté wu li ngeen doon connecté woo. daanu leen ko jeexal wala li ngeen daan wootee daanu leen ko jeexal xaar ma ñëw doggale leen maanaam ma yokk samay tarif tamit wàññi début bi mu nekk loo xamante ni saa Sénégal yu bëri ñaawlu nañ ko naqarlu nañ ko bu baax a baax. ñu gën ci ràññee nag naqarlu ku ci mel ne Mamadou Moustapha Sarr mu nekk koo xamante ni mooy CEO MS Media ma fondateur MS Media mu ne nag bon lu ci mel nii yàgg na fi am te tamit. agence bi nga xamante ni moom moo war a réguler maanaam moom moo war a régler mbir yi moom moo war a jóg lu ci mel na ARTP ñu tamit mën si liir ku ci mel na bon Jali Badiane mu bind moom tamit ni ñu ngi wax ak ARTP mu taxaw ci indi saafara ndax lu mel nii du dëgg du yoon mu war a wax tamit ci télé bu mel na TFM ak tamit 2STV ci lu mel nii léegi nag xam nañ ni problème existé na ci ñenn ñi am ñoo xamante ni jàpp wuñ ko problème ndax benn passe internet bi nga xamante ni da doon jar 5900 léegi dañ koy yóbbu 7500 7500 bu ñu ko fa yóbboon rek mu neex waaye dañ ko yóbbu foofu bare wàññi communication maanaam li nga waroon wootee dañ ko wàññi début internet bi ni mu doon gaawee day yeex maanaam bu nekkoon 4G ngay am léegi 3G ngay am léegi Orange bu nga connecté wu si connexion bu gaaw te xamante ni li nga bëgg def da nga koy def ci njëggu yomb mënatul am léegi lan mooy solution bi léegi ñu moom lañ ba leen bëgg a wax. léegi solution bi ñu bëri luñ proposé am na ñoo xam ne dañ ni léegi nañ boycotté Orange maanaam nañ bàyyi Orange te xool benn opérateur ndax loolu solution la ndax du solution am na ñoo xamante ni tamit ñu ngi tàmbali def ay pétition lañ koy wax utiliser plateforme bi naan change.org mu nekk ay initiative yoo xam ne dañ koy saluer mais pour problème bi fan la nekk dëgg-dëgg. souvent ñun problème bi ñu gën a am moom mooy dañoo nekk ay personnes sentimentales maanaam ñun lépp lu ñëw rek dañ ciy demee ak doole génn si ak doole solution fu mu nekk mooy ñu créer ay business maanaam créer def loo xamante ni dinañ mën a créer ay sociétés yoo xamante ni ñun waa réew mi ñoo leen di moom te société boobu dañuy yëngu ci wàllum télécom. beneen bi stop mooy ñu dooleel ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci domaine boobu noonu ndax dafa nekk domaine boo xamante ni doo ci gis saa Sénégal yu bëri daal ñu ci yëngu mu nekk loo xamante ni lu am solo la ñu saluer d'abord initiative yi nga xamante ni ñoom lañ jot a def fii mu toll ci lu ci mel ni boycott Orange mu nekk benn initiative bu am solo voilà. léegi nag la mooy problème la moo tax Orange muy def lu ko neex bu ko neexee yéegal prix yéegal wàññi bu ko neexee mu wàññeeku. li ci gën a am solo benn commentaire bu dërgën def mu nekk lu am solo muy ni boo xoolee Orange actionnaire majoritaire lañ ci Sonatel moo nekkoon société boo xamante nationale la mais léegi dafa mel ne Sonatel dañ ko privatiser maanaam loo xam ne moomeelu ñëpp la woon ñu jël ko jox ko kenn nit. loolu day poser problème kenn nit kooku moo ko moom léegi lu ko neex mën na ko def mu nekk loo xamante ne lu am solo bu ngeen gisee dem fan yële weesu Orange defoon nañ lu ñu naan passe blogueur ñu bëri kaasoon nañ ko lu si mel ne Mamadou Diagne dof bi ak ñeneen waaye solution mënagul am ba tey la moo tax problème majeur mooy sénégalais yi dañoo parewul ñoom dañuy tàmbali benn mbir te duñ ko yeggale yàgg naa di leen wax ni bu nu bëggee jëm ci kanam manifestation yi baax na
pétition yi ñuy signé baax na waaye le plus important mooy ñu créer ay business ñu investir ci yenn business yi jàppale yenn nit ñi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci domaine boobu noonu. yaakaar naa ne comprendre ngeen bu baax a baax comprendre ngeen la moo tax Orange yokk prix yi ci vidéo bi ñëw dinañ leen gën a leeral lan lañ mën a def exactement pour combattre ce genre de système ak tamit ban rek kan mooy responsable lii yëpp. waaw ndax lépp am na responsable ndax boo gisee état bi lu ci mel nii duñ ci gaaw a yëy yàbbi lu jëpp mooy lan ña fa nekk xamuñu dara ci mbir yi nu muy doxee. di leen sant di leen gërëm laaj bés bi mooy lan mooy yow ban solution ngay proposé boo xamante ne bi ñu ko defee dinañ am suñu yëfu bopp te lu mel nii tamit du faral di ñu dal maanaam société bu fi nekk di gagné ay milliards ci kaw Sénégal yi lu leen neex def di leen sant di leen gërëm ba beneen yoon ci beneen vidéo merci.